bismillah iksinil أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو بسم الله يكفيني أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد برائي. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. seen mbokkum taalibe Moustapha Gaueye taalibe sëñ Moustapha moom Serigne Mbacké di soppeeb sëñ Mbacké moom am soxna loo Jóob Taïf tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Touba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool di roy Cheikh Abdou Lahad ci ak dëgg di encouragé sëñ Mamour bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké naal yi fi waajuram yi naalaloon lislaam nekkoon ci ba jóge fi mu wuutu ko ci yàlla na ko mottali ba mu jeex tàkk mun naalam di àggale ba abadan amin. gannaaw ba ñu dir siwaatee nag ci hinda sikri salihina tansilu rahma dañoo amaat yéene dellu siwaat ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne moom lañ jagleel jëmm ji nga xam ne ci lañ jéem a nekk di xeñtu ay mbiram di ko jéem a tasaare lott ci lool nag tey ñaan ndimbalal yàlla ndax ndimbalal yàlla rek ñu ci mën a génne. te ni ma ko mën a misaale mi ngi mel ne rek nga yor sa askook su ndaw a bi gën a tuuti taxaw ci digg géej ne dama koy jéem a rot na nga cay lotte ak la ngay tànk nga xam ne yàlla képp mooy xam ne nangam manqué na ci géej gi noonee nu ko raw lañ gën a lotte ci jëmm ji nga xam ne ñoom ci lañ fas yéene am ab taxaw seetlu di ci jéem a góorgóorlu rek ngir alxuraan moo wax ne kat wa shakkir fa inna shikra tanfa'ul mu'minin. te comme nag yàlla moo wax loolu te fàttaliku gaa yu baax yi dana tax nga dajeek yërmande yàlla yéene jooju rek laa am ci moo tax may jéem ci lii waaye lott naa ci lool di ci jéem a xam dara waaye nag daf ne loo jéem rek yàlla mën na la cee dimbali te yéene lañ ci am te ci wet googu comme ci lañ fara it doon te xam-xam bi nekk fii it yéene jaa ngi fii ak ndimbalal yàlla te yéene moom boo ko amee bu dajeek ndimbalal yàlla mën naa dogal mën nga ciy génn. jëmm ji nag mooy Serigne Mbacké Bousso. Serigne Mbacké Bousso nag dama leen waxoon ca waxtaan wu njëkk wa ne leen mooy ki nga xam ne moo sëñ Touba ñoo bokk lépp doomi nijaay sëñ bi la di doomi bàjjanam sëñ bi di doomi nijaayam di doomi bàjjanam ñu bokk seen ñaaru askan wet koo ca mën a jëm rek ñu daje ci ñoom ñaar. Serigne Mbacké Bousso moomu nag mi ngi ganee jamono ci atum 1864 am ñu wax 60 mu ganee jamono ci dëkk bee ñuy wax Xobbe nekk ca fa nga xam ne mooy Jolof ci diggante ñaari waajuram yooyu nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Bousso bi mi nga xam ne moo waxoon ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan doom ju ma am na doon waliyu doom ju ma am bu narta doon waliyu bu mu judd. yi ñaan nga yéex a nangu lool waaye ba ñaan nga nangoo xam nañ na lam waxoon am na ndax kuñ ne yoway waajuru sëñ Mbacké Bousso mii ak dayoo bii mu am kuñ ne yaay waajuru sëriñ ma Samba Faati mii waaye kuñ ne yoway waajuru sëriñ Cheikhu Bousso mii waaye kuñ ne yoway waajuru soxna Awa Bousso mi jur Cheikh Mamadou Fadal kuñ ne yoway waajuru soxna Aminta mi jur sëñ Abdul Xaadir kuñ ne yoway waajuru soxna Yaasin mi jur sëñ Xaasim Mbacké ñaan googa moom ñëpp xam nañ ne nangu na bi yàlla dogalee nag mu gën a jamono waxoon nañ leen ci njëlbeen ngeen la fi sëñ bi jaar la jaar ñoo bokk lépp te sëñ bi dem na ba wax ne
bu du woon man di yow kon ñun ñaar benn lañ du nu ñaar. loola feeñ na ci seenug juddu feeñ ci seenum njàng ndax sëñ Touba de bu leen fàtte ne sëriñ Mamor moom soxna Jaara Bousso mooy magam waaye sëñ Mbacké Bousso mi it bu leen fàtte ne sëñ Cheikhu Bousso mooy magam te ñoom ñaar de dañ leen a présenté ci àddina te ñëwaguñ ci te ka leen présenté góor yàlla la muy Cheikhu Omar Foutiyou Tall da doon góor yàlla koo xam ne si àgg na ci maktaba foo xam ne nii dab ko ca yombul mu toogoon nag gis dëkk bii nga xam ne mooy Touba te dégg ngeen Touba addis yi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi Touba li man wajada fi safihatihi istixfaran kasiran ak Touba li man baata xajjan wa asbaha asiyan rajulun masturun sil hiyaal mu nekk ay addis yoo xam ne bari na lool waaye dox ba dégg ko ci rajo Sénégal yii daanaka mën naa ne man mësuma koo dégg te dégguma ko ne ma dégg na ko lu dul nga jàng ko te la leen ca déranger xëy na ba du ñu siiwal addis yooyu Touba baatu Touba bi moo tax nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne Touba googu ki koy moom mooy ki nga xam ne day bari ay istixfaar Touba li man wajada fi istixfaarihi istixfaaran kasiran Touba googu ki ko moom day bari ay istixfaar ñëpp xam ne sëñ Touba istixfaar da koo def ba bind ci ay xasida astaxfirullah ñëpp gis nañ ko kon kooku moo yaaya Touba te ba nga xamee ne yonent bi wax na loolu am na ñu bari ñoo xam ne si ña nga toog kenn tàllul sa loxo sëñ Touba jóg tàllal loxoom nga xam ne wax na ne Touba li man baata xajjan Touba googu ki koy moom ëllëg day bari lu muy aji Makka day bàyyi lu muy aji Makka ay bëccëgam ak ay ngoonam yépp suñu borom la koy jox te ku bari sutura lay doon te loolu lépp gis nañ ci sëñ Touba barab boobu nag nga xam ne nit mosu faa def lu naqari yàlla nit mosu koo moom xare mosu faa tàgg Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa doon def lu mel ne listixaar ba yàlla wan ko barab bi nag mu ne barab bii man maa ko yayoo maa ko sàkkoo moom waaye ba mu ko def waxee ñu feeñu ko ne ko barab bi ki ko moom mi ngi bàkkata ndeysaan mu defe na xam naa Makka la mu daal di dem Makka dox di yéeg ka wàcc ba dem Makka àgg defaat listixaar ñu ne ko waxuñu la Mbàkkete gi nga ca Sénégal lañ wax ndekete mooy Mbàkke Bawal mu dellusiwaat bi mu dikkaatee Fuuta defaat lam defoon gaaya sonal ko ba mu xar garab ga dugg ca digalaat garab ga tëju xam nga ne góor yàlla foofu la mën a yem peru kurus ga ku ma san toog da ngay dégg ni mu koy taccalee te garab gi tëju na keroog bi muy ñëw Mbàkke Bawal wax nañ ne fii bàq ya nekk fi la jaare ñëw Mbàkke Bawal bi mu ñëwee ci kër taalibe bi ràbbam la dal ñeeño ba julli tisbaar jot ñu daal di nodd ci jàkkay Bousso bi jooju ba mu demee ci jàkkay Bousso bi jooju nag daje fa ak sëñ Mamor Anta Sali ak sëñ Bousso bi mii daal ne waaw kay ñaari góor yàlla yama doon wër a ngi nii daal di nuyoog ñoom daal di ànd ak ñoom dem ca barab ba biñ demee mu daal di digal ki nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ne ko jógal dox juróom-ñaari jéego te dikk fekkaat na fii sëñ Mamor Anta Sali jóg dox juróom-ñaari jéego dikkaat mu dikk ne ko yow day taawul nga ba tegaat ca keneen te booba mooy sëñ Modou Anta ak mu ne ko taawla nga te tegaat ca keneen booba mooy sëñ Modou Anta mi bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay ak sëñ Mamor Jaara mii nga xam ne moo bokk ak sëñ Touba lépp mu ne ko waaye nag ren jii de te soxna sii mooy indi borom jamono booba sëñ Touba ñëwagul te kooku de ku mu fi fekk da nga topp ci gannaaw daal di wax sëñ Bousso bi ne ko jugal dox juróom-ñaari jéego ñëwaat sëñ Bousso bi jóg dox juróom-ñaari jéego mu dikk ne ko yow day taawloo goo ren ngay taawloo waaye boo taawloo dama bëgg nga tudde ma ko moom la ñuy wax Cheikhu Omar moomu muy sëñ Cheikhu Bousso mii bokk ak sëñ Mbacké Bousso ndey ak baay mu ne ko waaye keneen dana ca topp nag koo xam ne moom it bu dikkee day indaale garaati borom jamono waaye dafay fekk borom jamono te ñoom ñaar bu ndikkee ñooy ànd bu ñëwee kii téye sareex bi kii téye xaqiiqa bi kooku mooy sëñ Mbacké Bousso mii nga xam ne kon nee naa la mook sëriñ Touba ñoom ñoo bokk lépp bokk gi lépp mooy sëñ Touba sëñ Mor Anta Sali mi ko jur moo ko jël teg ko ci loxol nijaayam ji di sëñ Bousso bi mu dalal ko alxuraan door koo jël nag door ko yóbbuwaat ci nijaayi boppam moom sëñ Bousso bi muy tafsir Mbàkke Ndumbe mi bokk ak soxna Asta Walo ndey ak baay mu jàngal ko ba àgg ci la tëjji na ci fukkeelu isib ak ñeent ci njëlbeen gi foofu la toll te tafsir Mbàkke Ndumbe daf daan naweti fi nga xam ne mooy Jolof bu noor jotee mu ñëw noor si Mbàkke Bawal te fu mu masaan dem day ànd ak sëñ bi
ci diggante boobu nag bi nga xamee ne yàlla dogal na wàcc na liggéey yàlla dogal nag sëñ Bousso bi door a jëlaat sëñ Touba nag yóbbu ko fa nga xam ne mooy Saalum ca xeexu Mabba ba mu demee ca Poroxaan mu boole koog waajuram mu continuer di jàng foofee. lii it dafa gaar kii nga xam ne mooy Serigne Mbacké Bousso mii ndax sëñ Bousso bi mu ko jàngalee ba noppi daf ko yëkkati jox ko ki ñuy wax Mamar Soxna mi nga xamante ne si moo nekkoon moom it Saalum doon ab jàngalekat bu mag mu koy jàngal ba toll ci suuratu Taaha Serigne Touba jóge Bawal daal di dikk fi nga xamante ni si mooy daaray sëñ Mamar Soxna joojee doon fa seet sëñ Mbacké ba gisanteeg moom jàll si naawel bi mu ñëwee ba naawel nag mu def fa ñetti fan ak nijaayam ba yàlla dogal mu tàgg ko ne ko damaa bëgg a dem fi nga xamante ni si de mooy Poroxaan mu jox ko ndigal mu daal di jóg dem Poroxaan moom Cheikhul Khadim ba mu demee Poroxaan ba siyaare soxna si ba noppi la dellu siwaat naawel bi mu dikkee nag daal di tàggu nijaayam fekk nijaayam am na kësu bu nekk ci moom boo xam ne si xam na li nekk ci sëriñ bi xam na li nga xamante ne si moo nekk ci sëriñ bi waaye nag mënu ko koo wax comme mënu ko koo wax nag te loolu la sëñ bi bind naan yaaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan am na ci yooyu da nga koy gis muy doon loo xam ne si ci say bët nga koy gis mu nekk ci sab xol waaye doo ko mën a wax tax nag mu ne ko kon day damaa bëgg nga ñëw bala ngaa dellu nga dem fële nga xam ne mooy kër sëriñ Maxtaar Penda si boo demee nga tàggu ko door a dem nag dellu Bawal sëriñ Touba daal di dem ci sëñ Maxtaar Penda ba mu demee ba nuyoog moom lam ko jëkk a wax mooy yow day yaay doon sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf si mu ne ko it yaay ramu xarnu bi ne ko gis naa la ngay bëgg a dem Màkk waaye am ngay gàllankoor waaye toogal fii ci Mbacké gis naa la ngay bëgg a nuroog suuf yi comme Oysul Xaraani waaye toogal fii fi Mbacké gis naa la it ngay nuroog bii daani mel na kuy bëgg a dem gànnaar waaye toogal fii fi Mbacké gis naa la ngay dem bay nëbbu sa mbóot yi ngir bañ a feeñ waaye toogal fii nga xettali njaboot gi ci la ko waxee ne ko xutbu samaan nga yaay xutbu samaan yaay ramu xarnu bi ñi nga xam ne ñooy waa xarnu bi fonkal sëñ Mbacké te fonk cerno daal di koy wax loolu ne ko fonkal sëñ Mbacké te fonk cerno kon sëñ Mbacké Bousso la ko jëkk a tudd bi nga xamee ne yàlla dogal na nag mu jógee foofa dellusiwaat naawel nettali ko nijaayam sëñ Mbacké Bousso sëñ Bousso be sëñ Bousso be daal di bég lool ca nettali ga daal di ne ko man de jox naa la sama bopp ndax am na ci lool moom xam na ko waaye mënu ko koo wax ndax ak jege waaye mu daal di koy wax loola wax nañ ne ca la ko sëñ bi toxalaale andi ko fii nga xam ne mooy Mbacké xewar muy fii nga xamee ne moom mooy Bousso be gi nga xam ne moo nekk ci Mbacké waaye mu ne ko jébbalaale naa la kii nga xam ne mooy Serigne Mbacké muy sëñ Mbacké Bousso mbokkam moom loola tax ba sëñ ba jógee dellu ca daaray Serigne Mamar Soxna ja ba mu ca delloo laajte sëñ Mbacké Bousso ba mu ko laajtee nag sëñ ba xamal ko ne ko dafa ne ci daara ji ndax jàppoon ne day jël sëñ Mbacké Bousso jël ko andi ko yóbbaale ko mu ne ko kon ana ëllëg wa jëm doon jànge mu ne ko mi ngi fi mu ne andil leen ma ko ñu daal di dem andil ko ëllëg wa ji nga xamante ne si moom la doon jànge mu bindal ko ci wala tam dunna ba aaya ba jeex takk ba mu ko ci bindee ba aaya ba jeex ñu jëlaat ëllëg ja denc ba sëñ Mbacké Bousso génn ñu jox ko biñ ko joxee mu jàng ko daal ne ana sëñ bi ñu ne ko dem na mu daal di jàng daal di topp sëñ bi fekk sëñ bi moom it dem na ba fi barab mu toog fa di ko xaar bi mu fa toogee di ko xaar ba sëñ Mbacké ne jarañ mu ne ko waaw kay yow nii nag yoway sama àndandoo te maa ngi lay xamal ne la fi yow laa doon xaar fii te lii ne ci man kat bu nekkul woon ci man nekk ci yow kon loola mu ko wax gis nañ ne ci biir doxin wi nga xam ne séq nañ ko ñoom ñaar diir bi li ñu fiy nekk ba sëñ bi dem ci géej gi ba sëñ bi nekk fi ba yàlla dogal mu dem ci géej gi ba dellu siyaat ba jógee fi ba ñëw
dem gànnaar jóge fi ba ñëw ci yéen Jolof ba del si ñëw njëriñ ba def fa fukki at ak juróom ba génn àddina gannaawam sëñ Mbacké Bousso fa mu tegoon tànkam mosu ko faa tegg ba li dox ci yoon wi lépp te maroon na andim lëj te tubaab bi waajaloon ko bëgg koo tas ci gannaaw sëñ bi ngir moom ko jéemalee sottiwul sëñ Mbacké Bousso moo ko defar lépp moo ko taxawalal jumaa yi moo koy bindal autorisation yi mooy dox digganteem ak ñi nga xam ne dañuy not taalibe yi muy buur yi àddina yi nga xam ne nit ñi ragaluñ leen woon tasaare nañ njaboot gi rey nañ buur yi fi nekkoon yépp ba di waajal sëñ bi lañ daan daj lépp sëñ Mbacké Bousso moo daan def intervention ñeme woon responsabilité lool nga xam ne mësta jóg benn saa di def loo xam ne fii ci tey boppam la koy teg lépp luy tax sëñ bi am ndam rek mi ngi ci moo tax sëñ bi daan ko wax naan ko xalil yi anis yi ne ko nag yow sama xarit nga ak sama àndandoo xalil yi anis yi sëñ Tuubaa wax na ko ba tey moo tax bi nga xamee ne ma nga continuer ànd ak sëñ bi xam ngeen ne jaar na ci daara yi sëñ Maam Mor Anta Sali sëñ Mbacké Bousso bokkoon na ci ur bi nekkoon Pataar sëñ Mbacké Bousso demoon na ci ur bi nekkoon Mbacké Kajoor sëñ Mbacké Bousso bi ñuy taxawal yoonu murit moo doon juróom-ñetteel bi waaye sëñ Mbacké Bousso bi ñuy sanc Mbacké Bawal ma nga ca ur boobu sëñ Mbacké Bousso bi ñuy sanc Darou Salaam ma nga ca sëñ Mbacké Bousso bi sëñ bi sanc Touba ma nga ca waaye bi muy sanc Ndaam la ko toxal nag dikk nag ne ko kaay Ndaam gii ndax sëñ Abdourahmane Lo mii nga xam ne yàlla ma waxoon ne ma malakanil qur'ana tamlikan yaddum bi àndani xilun wahibun wa xadim nga xam ne moo wuutu sëñ Maam Mor Anta Sali ca daara ja te jaar ci loxoy sëñ Touba ak lam doon am garaat da muy rëy rëy lépp mu jaaye ko jënde ko ak taalibe moom sëñ Abdourahmane Lo mu dële ko Ndaam gee gannaaw ba mu làqee ngir moom ca daara ja dafa daal di toxal sëñ Mbacké Bousso moom mu ñëw ne ko ñëwal Ndaam gii bu ngeen dikkee nga defi atte l'islam ji ak it di fi jàngale xam-xam nga xam ne boo jàngee téere suñ borom bi ba làq ko sëñ Mbacké Bousso mooy jëflanteeg yow ci xam-xam bi nga xam ne ci ngay mën a teg sa tànk ba mën a jaamu yàlla noona la fa sëñ Mbacké Bousso nekk ci ndigalal sëñ Touba loolu waaye xam ngeen ne bi yoonu murit bi taxawee buur bi nga xam ne moo fi nekkoon làmbaaj ñu koy wax teeñ tanoor dafa soxoroon lool ba jéggi dayoo te booba miinuñu yoon wi mu bëgg koo tasaare nga xam ne booba sëñ Mbacké Bousso mii moo ca walanteeru jël ab leetaram bind gouverneur boobu wala teeñ boobu xamal ko ne ko murid yi tooñuñu kenn tegu ci siraatal mustaqima leen tax a jóg gis kon ci àndal mu leen ci yóbbu te ki ñu ànd ak ñoom xeexluwul kon nag na nga wàccandiku sa tooñ gi te xam ne tooñkat ku koy def ci alko dong ngay mujj muy leetar bu daw yaram boo xam ne si ba mu ca jotee moom teeñ boobu lam doon def lépp da caa deltu gannaawam murid yi door a am jàmm responsabilité boobu nag dañ ko nuru kii nga xam ne mooy mbokkam mii nga xam ne doomi bàjjanam la doomi nijaayam la moom mii muy doomi bàjjanam di doomi nijaayam keroog ba muy bind xasida ak yaa jumlatan xat sallasu bi la laalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naataxiina bi annani abdun illahi wa innani li mujahidu ba xasida ga jeex yam ci waxtu bi yëpp gis nañ ne moog leetaru sëñ Mbacké Bousso bii mu doon bind teeñ tanoor moom yi gis nañ ne loolu fit rek ko mën a maye ak wakkilu ci yàlla ak gëm yàlla ak topp yàlla ba tax na loola gis nañ ne jafe-jafe yooyu dañ na ci fees dell ak xam-xam bu ne xam-xam buy jariñe bu nekk xam-xam bu nekk ci téere yi sëñ Mbacké Bousso jàng na ko xam-xam bu nekk nag ndax sëñ Touba dafa doon wax ne lii ci man day bokk ak man du ci maye dara lii ci man day ma jur la du ci maye dara lii ci may day man day ngay doon ab jarbaat ci man du ci maye dara mu xam ne kon sëñ bi am nay mbokk am na lépp waaye lam yor day mbirum suñ borom loola nag ku ci bëgg da ngay jaayante ba mu ñëwee nag dafa jaayante ak xam-xam ba mu yor bépp sëñ Touba tibbal ko ci ba mu doyal sëkk ndax daana ko wax ne kat ku ci jaayante boo dee mbokk danaa la dimbulee boo ca jéemee ba fa nga man la ca des bokk na ko dimbulee morom ji loolu feeñ na ci sëñ Mbacké Bousso ndax ñi mu jàngal xam-xam bari na bari na ku mel ne sëñ mu dem fóore jooju kuñ na jaar na ci loxol sëñ Mbacké Bousso kooku xam nga ne kuñ ne sëñ Abibu mii jaar na ci kooku xam nga ne kenn mënatut a wax natt la sa xam-xam te xam-xam yi da koy jàngale ci njàngale mu leer nga xam ne day des ci yow des ci sa xol ngay doon nit koo xam ne si nit ku am fulla nit ku baax ngay doon kooku mooy Serigne Mbacké Bousso
gannaaw bi ko sëñ Touba dëlee fi nga xam ne mooy nag Daarul Xalimal Xabir nga xam ne gannaaw bi sëñ bi ñu bisee ci géej gi 1902 boobu ci la sañ ci ndaam Lazare boobu nga xam ne mooy ñaareelu dëkkam jamono bi sëñ bi demee ci géej gi nag jafe-jafe yi leen fi daboon metti lool ci la jóge foofu moom dem Tiwaawan ci dëkk bu ñuy wax Serif waldatu Serif boobu foofu la nekkoon kóllëre mag maam Alaaji Malick ba mu seeral ko seeram su rafet soosu foofu la cosaanoo ndax maam Alaaji Malick daana bind ay masala ñëw di ko ci laaj mu di ko ci tekkil mu xam ko bu baax xam ko ci ragal yàlla ak bareb xam-xamam ba fa la nekk ba sëriñ Touba del ci géej gi foofee la ab taawam juddoo sëñ Modou Bousso foofee la sëñ Assane Bousso mi des Màkkatal Mukarram nekk moom itamit foofu la juddoo bi sëñ bi dikkee nag ba mu siyaara ji ko la ko digal mu dem sanc ndaam Lasar gee bokkut ak yeneen dëkk yi nga xam ne sanc na ko nga xam ne dëkk yooyu turi lislaam la ko tudde yoo xam ne si leen lu ne day delluwaat ci xam-xam kon sëñ Mbacké Bousso fi mu féete woon sëñ Touba bari tax nee na ko woon budul man di yow autorisation yi nga xam ne moom daan dox diggam ak tubaab yi ci lépp lu mu bëgg te deewu ko ñaanal boppam sëñ Mbacké Bousso lay doxale ci diggante bi bokk na ci autorisation jumaa ji muy jumaay Touba ji dafa woowoon sëñ Mbacké Bousso ba mu ñëw ne ko dama bëgg nag sama jumaa jooju buñ tolloo ci war koo nat war koo xiblaal nag ma ko xiblaal sëñ Mbacké Bousso moom moo ko xiblaal mi ngi ko xiblaal ci le 19 février 1933 wala 32 waaw 32 1932 ci la ko xiblaal te booba sëñ Modou Moustapha moo ko woolu ji woon ndax ndigal sëñ Touba loolu yónni safarum ba ñuy wax Ali Bey mu dem jëli ko ba muy ñëw doomam sëñ Modou Bousso la àndal bi ñëwee baag si fii kër gi nekk rek nga xam ne jumaa ji ne kër la woon sëñ Modou Moustapha dafa xet di sàkket yi lépp toog foofee di ko xaar bi oto bi ñëwee mu ànd ak moom daa di ànd di dem ba fii nga xam ne fi la minbar bi nekk sëñ Mbacké Bousso natt ko bañ àggee nag mu yëkkati loxoom ñu xam ne kon fii la xibla bi nekk foofa sax sëñ Mbacké Bousso nee na Cheikh Modou Moustapha waa ndax fii sëñ Touba njëkk natt jumaa ji gënul woon a jekk mu ne ko man de dama defe ne ilimaan day ne ci kanam waaye ilimaan daal wërta ne ci gannaaw te juma dëkk bu sëñ Touba nekk may julli di ko wan gannaaw daal man looloo ma ci jaaxal mu ne ko yow nag mi xam li yaa waroon di jiite jumaa ji te jumaa jooju jëkko jiitu ñu defoon ko ci jullikaayu xiit bi mu jaar foofu kër sëñ Baara gi nekk uti bara bu soxna may autorisation boobu nga xam ne sëñ Touba moo ko doon bind lu gouverneur général sëñ Mbacké Bousso la woo mu bind ko bi mu ko bindee ba noppi sëñ Touba signé ci suuf wax ne mbind mii de ki ma ko doon sant mu di ko def maa ko def loo waaye man maa signé ci suuf ne man maa ko digal jumaa joojee yàlla dogal na fukki weer lañ ci jote liggéey ak benn ci foofii jullikaay xiit bi nekk sëñ Mbacké Bousso moom moo ko xiblaal moo ca def la ca mat a def lépp xiblaal jumaay Tuubaay ji moom it def ci li ci mat a def lépp waaye kon kooku nit la koo xam ne si dafa mel ne li sëñ Touba doon wax naan wali xaada ahbaban bihi usru nuska boobu mun a wax naan yàlla moo ma womatal samay soppee ngir ñu mën a wane samay manoore sëñ Mbacké Bousso mii damaa jàpp ne ci ñi ci jiitu la bokk ndax koo waxtaane ci mag ñi da nga naan kii li sëñ Touba yoroon lépp ci moom la ko def kon sëñ Mbacké Bousso day mbër moo xam ne fu ko sëriñ Touba teg kenn du ko dëkk fu ko sëñ Touba teg kenn du ko dëkk képp koo jàpp ne mbër la ak ku mën a doon ak lu mu mën a mel ak baax yu mën a am boo tegee sëñ Mbacké Bousso du ko dëkk mukk waxuma la ak nag jëmi sëñ Touba ji ndax loolu lépp da ko am ba pare joxe boppam sëñ Touba bëggatu ci benn cër nag bu dul cër taalibe ku xam sëñ Mbacké Bousso nag laa wax bi yàlla dogalee nag loolu amit mbooleem gannaaw sëñ Touba moom la ko santoon ne ko na ñëw na ko taxawu te gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ ñëpp gisoon nañ réaction ya nga xam ne amoon na ci Omar ibnul Xattaab rocc jeesi ji ne ku ma ne Muhammad faatu na ma rey la ñëpp tasaaroo ñii gëlëm ñii jaaxle ndax yonente bi la woon moom la wax yu bi daan dikkal ñëpp topp ko tey jóge na fi gisatuñ yonente bi tey ku nuy topp loola posé problème waaye yàlla indi solution wax Ababacar daal di wax na ko Omar mu ne ko waaw mu ne ko képp koo xam ne day da nga doon jaamu yàlla képp na nga xam ne yàlla moom da ko doon jaamu Muhammad moom xatmaata waaye képp koo xam ne da nga doon jaamu yàlla day yàlla moom na nga xam ne hayyun laa yamut du faatu ba mukk xel yi daal di dellusi ñi nga xam ne paralysé woon nañ wér ñu daal di xam ne kon diine yi continuité la sëñ Mbacké Bousso nag foofee Ababacar Sadiq taxawoon foofee la féetee sëñ Touba
ndax bi sëñ Touba di génn àddina kat lëndëmoon na këriis jaxasoo woon nañ ba am na mag ñooñu dañoo naroon dem ba xalaatoon ne dañuy teg seen jë génn dem ba fuñ faatoo ñu denc leen fa booba la sëñ Moussa Ka di wax ne boo masaan toog njëriñ ba déggu nodd du la saf lu dul ab wunbal ñëpp gëlëm ñëpp jaxasoo sëñ Modou Moustapha nekk bi sëñ Mbacké Bousso moo réglé situation yu keroog bi ñu indee sëñ Touba ci fukki fan ak juróom-ñeent muy hisruna muharram boobu mu tombeel muy bëccëg guddig àllarba googu ñu ko denc biñ demee ba di ko waajal moom moo ko jullee te la ko jiitu bi sëñ Daaru Asan Njaay wàccee liggéey moom la ko sëñ Touba santoon demal jullee ko bi sëñ Maam Moor Jaara wàccee liggéey moom la wax ne ko demal nga jullee ko waaye ñu baree bari bi ñu wàccee sëñ Jiiri waa daan sugu moom la wax ne ko demal jullee ko moo jullee sëñ Touba biñ ko jullit bala gaaroon Omar am ñu mu gaar ci mbooloo mi am ku jekki-jekki mel na lu yuuxu ñu bëgg a tàggale ko seen sagale sëñ Mbacké ne ko taxaw leen ba ñu sëñ Touba di yar bis bi taxoon mu di ñu yar ñëpp daal ne tekk biñ demee bay waajal sëñ Touba di ko dencit biñ demee ba nga xam ne ñi julli jot na wallahi lancim la nga xam ne sariha bi nekk ci moom amul dara ko ci mën a deltuloo gannaaw te gis nañ ne nit ñi danañ àgg ci xër ba bàyyi ndigal yàlla di jëfe nit ndigalal doomu aadama waaye yar ba leen sëñ Touba yar moo tax ne leen bu leen bàyyi mukki ndigal yàlla di ko jënde sama ndigal gis ngeen sàkket yi mu daan teppilu ak yu mel noonu ak di ko mandargal ci bëgg gura yooyu yëpp gis ngeen ko sëñ Mbacké Bousso nag keroog da cee suyee rôle bu am importance ndax bi ñu noddee rek la daan ne nañ ko fi bàyyi dem julli ñu ne tekk mu ne moo ñu ci yarkat moo ne lépp lu ngeen di def ba julli jot na ngeen ko bàyyi dem julli ji bañ julli jee ba ñëw nag lañ ko daal di jël nag jébbal ko boromam te moo ko jullee ñu jébbal ko boromam kon foofu li mu fi def yaakaar naa ne ko sëñ Touba waajalul mënoo ko kon xam naa incha allah troisième bi bu nuy ci dikkaatee dañuy ñëw ci ak njabootam ñëw ci dëkk yi mu sanci fu mel ne Hadaayixul Fadaayil ak Gédé googu it sëñ Touba ko santoon ne ko demal nga sanc ko nekk ci sama gànnaar wala sama penku natt nangami xasab wala nangami kilomètre ci niñ ko mën a waxe mu dem nekk fa di wiyee ndëgale sëñ Touba yooyu yëpp incha allah dana ñëw ci ñetteel bi ak leneen lu ci mën a dolli ko ak it gannaaw bi mu fi jógee it tas gi nga xam ne tubaab yi jëloon nañ décision tas yoon wi ñetti xaaj ba loolu newoon ci seeni xel ba yàlla woo dogal sëñ Modou Moustapha sëñ Touba woo ko te sëñ ma Lamine Diop Dagana ko nettali wax ko loolu lépp waaye ba nga xam ne nit ñi gëlëm nañ nag ba gisatuñ dara ku ne bëgg nag teg sa njee loola sëñ Mbacké Bousso moo ko réglé ci régleen woo xam ne si tey bu yoon wi dee dox ba naga ni sëñ Mbacké Bousso la incha allahu ñu ngi leen di jox dig tajee ci ñetteelu waxtaan wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah iksinil ak daara yàllaaw safi baqa abi li fika yàllaaw bismillah iksinil ak daara yàllaaw safi baqa abi li fika yàllaaw